tey nag jataay bi ñu ngi ciy dalal mooy mbooloo mi nga xam ñoom noo booloo ngir naatal Touba nag bu ñu ko waxee sunu xel yëpp day dem ci li nga xamante ni bii mooy environnement jëwriñu mbooloo mi noo ngi koy ziare muy Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir ibnu Cheikh al Khadim yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ñu ciy dalal ki nga xamante ni mooy Serigne Abdoul Khadir Dia Serigne Abdoul Khadir ñu bàyyi la nga nuyoo. aouzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimi wa sallama taslima. Imaam Babacar ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaare di siyaar mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci seen gitaay bi ñu amal ci télévision bi di RTS di àbb su nuyoo yooyu nga nuyu rek di nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko siyaare di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ko te àggale mboolem ay naalam di ziyaare it Cheikh Mouhamadoul Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Khadir bi nga xam ne mooy jëwriñu kuréel gi di booloo naatal Touba te suñu borom dogal muy liggéey boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko dénk mu ànd ko ay bokki taalibe yu bari ki yor coordination bi di Cheikh Mouhamadoul Mourtada moom Cheikh Mouhamadoul Mahmoud moom Cheikh Abdoul Khadir di doomam yabal ñu teewal leen fii ngir leeral lenn ci liggéey boobu ànd ko bokk yi nga xam ne ñooy amal jotaay bi ngir waajale ko màggal gi muy comité organisation bi ak daayira Rawdu Rayaahiin ñu ngi lay jaarale nuyoo boobu ci yow nag di nuyu mboolem koo xam ne mi ngi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan rek incha allah di ànd fas yéene ànd ak yow waxtaan wi. jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Dia Serigne Abdoul Khadir mu mel ni mbooloo mi nga xamante ni mooy booloo naatal Touba mi ngi amee ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax li Serigne Touba jàngale la taf'alu shay'an bi ghayri idnin fal idnu shattun fi qabuli shani fan ngeen ci toll ci liggéey. waaw booloo naatal Touba kuréel la goo xam ne noonu nga ko waxee dafa taxawee ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la Serigne Mountakha simbal Cheikhul Khadim ci dëkkam bi te mu bokk ci naal yi nga xam ne ak yéene yi nga xam ne Serigne bi amoon na ko ñaanoon boromam mu tabaxal ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barkeem jàngukaay boo xam ne bu taxawee lépp luy ak réer ak ñàkk xam dina toxu ba faw bil Mustafa li banal xuddus madrasatan biha yasulul aza wal jahlu wal kabadu naal woowu nag nga xam ne moom la si Muntaxa wax ne mooy yitteem di njëkk ci liggéeyal ko sëriñ bi ci ginnaaw bi nga xamee ne liggéeyu sëriñ Tuubaa bi agsi na ci moom muy liggéey bu yaatu bu réy boo xam ne ni ko bokk taalib yëpp xamee man na fanweeri milliards ak juróom-ñaar liggéey la boo xam ne bërëb ba lu mu néew néew ñu ngi cey séentu mu waajal lu mu néew néew fukki junniy ndaw yoo xam ne fa la ñuy sàkkoo xam-xam bërëb bu mel noonu nag ku koy waajal yëmul rek ci waajal ay tabax ak i dëkkuwaay waaye doomu aadama fu nekk di fa dund am na lu mu soxla woo la muy soxla woo nag garab da caa bokk ak ay meññet comme ni nga xamee ne doomu aadama bi ko suñu borom di indi ci àdduna suñu borom sakkul àdduna rek ci suddu fa mooy lu jékki-jékki tëb am waaye da ko organisé waajal gi mu ko waajal dafa mënta ñàkk meññenteef yi nga xam ne doomu aadama bi mu ñëw ci àdduna da ko fay fekk meññenteef yooyu mënta ñàkk ci moom ngir mu mën a dund ci àdduna dund gu ñoŋ loolu moo tax suñu borom waxoon ne daa bokk ci ay kintaanam dundal gu muy dundal suuf si di ko def ay garab ak i meññenteef di ko indi ay bëti ndox ngir nit ñi di mën a jëfandikoo ci meññenteef moomu loolu nag suñu borom xamal ne doomu aadama lii du sa sakkuteef suñu borom moo ko amal waaye yow bu doon sakkatan dong mënoo ko kon suñu borom moo la ko dimbalee baaxelu ko ngir nga mën a dund gu ñoŋ loolu nag lu jamono dox ñiy gëstu ñëpp xam nañ ne garab mënut a ñàkk ci dund gi mooy tax dund gi mën a tey doomu aadama mën a nekk ci kaw suuf di fi noyyi ni mu war a noyyee di dund gu tey ndax xam nañ ne jaww ji ñuy dund muy ci kaw terre bi di suuf si xam nañ ne bu ñu yéegoon tuuti rek ci ay kilomètres yu néew ci kaw jaww ji àgg nañ foo xam ne doomu aadama mënu faa toog di fa dund te amul oxygène bu ko fay dimbali kon li tax mën a dund ci kaw suuf si mën fay nekk te dara du xew la ko ciy dimbali mooy ay garab moo tax mbooloo fu muy daje kon mënut a ñàkk yooyu loolu moo tax Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox Cheikh Moustapha Cheikh Abdoul Khadir ndigalul ginnaaw bi kuréel gi taxawee ci ay bokki taalibe yoo xam ne ñoo ci ànd ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha ci yëg ne am na ni ñu war a liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi ñu jël seenu liggéey ñoom farale ko ci wet googu mooy ci lépp luy naatal dëkk bi biñ ci waxtaan ak sëriñ bi nag sëriñ bi jox leen ndigalul liggéey boobu ñu tàmbalee ko ci université bi ba lépp loo xam ne moo fay nekk ci wàllu garab ak meññeenteef moo xam fleur la moo xam gosonance moo xam leneen lu mën a doon rek lu mënta ñàkk te muy soxla woo bërëb ba ñoom kuréel gi ñoo war a taxaw ci def ko fa loolu mooy seen i yëngu yooyu nag ci lañ toll tàmbali nañ ko ànd ko bokk taalibe yu bari nekk ca fi mu ne nii nag waxtu jot rek ñu sëriñ bi booleel ci barab ba buñ soxla woo ndax liggéey bi day liggéey bu yaatu boo xam ne garab xam nañ ne mënta ànd ak liggéeyu tabax ni nga koy def mooy suñ Maam Cerno ma nga xam ne mooy yor coordination ba saa yoo xamee ne am na bâtiment yu noppi ba lañ ci war a def ñu def ko ba noppi boo ko defee mu yëgal ko kuréel gi la fa war a dem ci ay garab ñu def ko fa incha allah loolu mooy doxinu liggéey bi sëñ Babacar. kon dafa mel ni sëñ Abdou Khadir bu ma la déggee lu mel ni université Cheikh Anta Diop bu Dakar ak UGB bu Saint-Louis Gaston Berger boo demee jamonoy révision
di nga gis étudiants yi ak étudiantes yi toog ci suuf garab yi di kerlu loolu dafa mel ni kon Cheikh Mamadou Mountakha bëgg na insha allahu rabbul alamin ndaw yi nga xam ñooy génne ci université bi ñoom tamit loolu nga xam sëriñ bi dafa jàngal leen daawim ala darsul ulumi mutalian ya way tamsin tawayata jam-jamu kon ñoom tamit bu demee ba war a réviser war a mën a toog ci barab yooyu dafa mel ni su ma juumul loolu mooy yéene ci mangook noonu la demee ndax plan bi nga xam ne ci la kuréel gi di liggéey Cheikh Mamadou Mountakha moo ko defaral boppam li nga xamee ne borom xam-xam yi doon gëstu ci wàllu liggéey ba wàllu bâtiment yi fa nekk ak noonu lañ gëstu borom xam-xam gëstu yi ci wàllu garab plan bi sëriñ bi moo ko liggéeyal boppam ni nga xamee ne liggéey université bi moo ko taxawul boppam ginnaaw bi ñu ko liggéeyee ba plan bi génn nag mu jëbal ko kuréel gi ne leen lu mel ni laa bëgg ñu def ko fa muy liggéey bu xaw a jafe nag ndax lu mu néew néew li ko war a liggéey war naa mat ñaar téeméeri millions diggante 180 jëm 200 millions ci lañ ko war a liggéeyee mooy ay xeeti catégorie garab yu bokkut noonu nga ko waxee sëriñ bi day bëgg li muy defal sëriñ bi di dëppoo ak jamono waxtu jot ndax fi ne am na garab yu ñu fa war a def yoo xam ne amul ci réew mi dañ koy wuti bitim réew loolu moo tax kuréel gi bi ñu taxawee rek taxawoon nag ci turu daayira waaye li ñu njëkk a def mooy faaw mu am statut association ndax am na ci garab yoo xam ne ngir nga jële ko bitim réew indi ko mënut a nekk rek looy jékki-jékki jël ko noonu day jaar ci ay kayit jaar ci procédure bu xaw a gudd procédure boobu ngir mu mën a am faaw mu am lu koy jëmmal la koy jëmmal nag mënut a ñàkk mu am association boo xam ne moo koy taxaw loolu moo tax ñu taxaw ci wut récépissé ba am ko muy association boo xam ne booloo Naatal Touba la mën a am sañ-sañu fu garab nekk ci bitim réew ak lu mu laaj mu dem wuti ko ndax garab yi bari na ndax lu mu néew dinañ fa def 10 000 arbres mooy fukki junni garab lu mu néew te loolu bokkut ak am na ci yoo xam ne ay pot fleur lay doon waaye am na loo xam ne gazon lay doon waaye garab yi taxaw ànd ak fleur yi lu mu néew dina mat 10 000 arbres loolu nag li ko sabab mooy ña fay nekk ci ay nit lim ba na muy toll noonu la limu garab yi di dolli ko muy liggéey bu yaatu boo xam ne garab yi wuute la garab yoo xam ne garab yi amoon démb la dem ba kenn gisati ko ñu war ko delloo si te sëriñ bi wax na ne loolu daa bokk ci liggéey bi mooy fexe ba garab yi kisaan yi nga xam ne daa amoon ci réew mi dem ba tàmbalee jeex ngir dagg ñu koy dagg ñu fexe ba loolu dellu si waat ndax loolu dina jural ndaw ña fay ne ñu mën a xam seen démb xam seen cosaan waaye nag ñu fexe nag ba dëppale ko ak jamono ba garab yi mujj am te dundug doomu aadama di ko soxla it ñu fexe ba loolu lépp mën fa am incha allah sëñ Abdou Khadre dafa mel ni kon lii ngeen di wax nii am na solo goo xamante ni bii lu yéeme la maanaam montant bi nga xam aussi moom ngeen wax montant la boo xamante ne daanaka yomb na sëriñ bi te taalibe yi moom seen Pastef may leen sax ñu romb foofu ndax jokkoo ngeen ci tamit ñi nga xamante ne ministère de l'environnement ak ñi nga xamante ni ñoom la suñu borom dénk wàll boobu fii ci réew mi ngir ñoom it ñu mën cee dugal seen loxo waaw jërëjëf noonu nga ko waxee mooy sëñ Mountakha moom ku ko xam-xam ne moom xam-xam bu yaatu beeg gis-gis bu sori bi yàgg dund yàgg liggéey jonjoog liggéey yu bari moo waral mbir mu ne nam baaxoo doxee la koy doxee moo tax bii fi tàmbale rek waa kuréel gi moom ci ndigalu suñu Cheikh Bass bi ko sëriñ bi joxee ndigal ngir mu taxawu leen boole na leen ak ministère bi ministère de l'environnement ba toog nañu ak moom ba waxtaan ci ay gitaay yu bari mboolem xeetu kuréel gu yëngu ci wàllu garab te nekk ci réew mi it am lante nañ ak moom ndax fi mu ne nii muy wax yow association bi ki ko jiite président bi docteur Modou Mbaye day jàngale université di jàngale ci wàllu garab loolu lay liggéeyee am nañ ci ay fukki ingénieurs yoo xam ne li seen liggéey mooy ci wàllu garab dama la ñuy liggéeyee loolu it liggéey la boo xam ne université bi day lu fi wéy ilal abadil abad kon warees na ko waajal waajtaay woo xam ne lañ fay defit day mën a ànd ak moom waxtu jot ndax mbirum garab dafa xaw a jafe ndax garab moom du looy jëmbat rek wan ko gënaaw dem noonu waaye sëriñ bi dina leen sant ñu def fa garab yi ba noppi boole ci def siiwi bi mooy bu ñu fa defee garab ñu di ko saytu ba garab gi màgg waxtu wu jot lépp lu mu laaj ci di ko taxaw ngir garab gi mën a dund di wéy it kuréel gi lañ ko sant ñoom ñoo ko war a taxaw loolu nag fii ak université bi mi ngi fi loolu ñoom seenu liggéey la kon dañu yem ci jëmbat garab rek bàyyi ko fa waaye dañuy boole jëmbat garab ba noppi nag di ko toppatoo nag ak di ko taxaw ngir garab gi mën di dund di ànd ak la fa nekk ba tax liggéey bi ñu fay def ñu mën ko def incha allah mbokk yi ñu fàttali ñoo ngi dalal Serigne Abdou Khadre Dia bokk ci mbooloo mi nga xamante ni mooy booloo Naatal Touba ñu ngi ziyaare jëwli ji Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Khadre jiri bon waxtaan mu mel ni kon liggéey boobu am solo goo xamante ni bi foo ko takk weesu na ko yàlla na ko fekk jàmm ci barke Cheikhul Khadim ci Cheikh Mamadou Mountakha tamit suñu borom defal ko ci tawfiq ndax mën nga noo wax yan xeeti garab mooy yi nga xamante ni moom ngeen sàkku yoo xamante ni garab cosaan yoo xamante ni war naa mën a meññaat ci université boobu nga xam ne mooy université Cheikhul Khadim nekk fii ci Touba waaw xeeti garab yi bari na buñ fàttalikoo dëkk bi ñu nekk di Touba dëkk la boo xam ne ay garab bari woon na fi xëy na doomu aadama ni ko yàlla bindee buñ fàtt ne damay wax ne waxtu wu jot nit ñi war nañu bàyyi xel seen cosaan kon bu suñu borom bindee suñu maam Adama wax malaayka yi ne leen inni jaa'ilun fil ardi xalifa lañ ko njëkk wax mooy ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima mooy ndax da ngay indi ci kaw suuf koo xam ne day yàq ak di tur deret suñu borom ne leen xam naa lu ngeen xamut waaye yàq googu da caa bokk dagg gi nga xam ne nit ñi dañ koy dagg garab te duñ ko teg fenn loolu da bokk ci li nga xam ne bokkut ci civilisation waaye lislaam santaane wu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo jàngal wax ne bu ñu waxoon ne bis penc mi ngi taxaw te kenn ci yéen loxoom jëmbatul garab nekk ci lu mu bëgg a jëmbat bu mu tàyyal na nga jëmbat ko balaa bis penc taxaw
in qaamati saa wa fi yaddi ahadikum fasila wa arada fa in istataa an laa yaquma xata yagrisaha fal yafxal hadis boobu imam Buxaari moo ko nettali bu kenn ci yéen yoroon jëmbatal garab ñu ne bis penc mi ngi tukki bu mu gaawantoo lu mu bàyyi xel ne bis penc mi ngi demee na jéem a fexe moom gaawantu ba garabam googu mu jëmbat ko na ko def donte adduna day tukki bu ci yoonam nekk. kon sëñ Abdou Khadre dafa mel ni jëmbat garab am na solo lool de. lool tiyaaba ju bëree bëri moo ci ne. ndax est-ce que jëmbat garab du taxawaay sadaqatun jaariya. kay am na hadis boo xam ne yonent bi nee na amul benn jullit boo xam ne day jëmbat garab wala mu mbay am mbay mu meññi picc lekk ca wala bàyyi ma jëfandikoo ko wala doomu aadama jëfandikoo ko lu dul ne suñu borom na ko ci bindal tiyaabay sarax garab ku ko jëmbat ci bërëb ba mu am ker nii rek nit ki dox ci naaj ba sonn ñëw toog ci ker garab gi di ci kerlu yow ma ko jëmbatoon ak foo mën a nekk yaa ngi am ci tiyaabay sarax ci ker googu muy kerlu bu dee guy meññ ñu di ko jëfandikoo saa yu ci jëfandikoo ci meññeen moomu ñu bindal la ki tiyaabay sarax bu picc doxoon ba bëgg a tong ñëw tong ci kaw tàgg fa it ñu di la bindal tiyaabay sarax loolu yiw yu garab amee moo toll noonu moo tax nit ñi nag day mel ne ñàkk bu ñu ko ñàkk xam mooy waral ñi dagg garab yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na sahaaba yi ne leen dem leen xare ci turu sunu borom bi ngir yëkkati baatul islam bu leen rey màggat bu leen rey jigéen bu leen dagg garab na ngeen xare waaye bu ngeen di xeexit na ngeen sédd na bu leen dagg garab kon jëmbi doomu aadama bu mën a doon dafa war a préserver environnement da ko war a garder te garab yi nu war a saxal yi ngeen war a saxal ci université bi li ciy tawfiix mooy bu ngeen ko saxalee ba noppi étudiants yi fay toog di jàng ñi ngi nekk ci ibada ndax jàng dafa bokk ci xeet jaamu yàlla yi tey bu boobaa ña fa def garab gi it ba tax ñu mën caa toog di jàng ñoom it ñu ngi ci xibaada ndax waxtu fa ñoo ngi toogee dañ leen bindal tiyaaba loolu moo tax dara melut ne jëmbat garab ci aw yiw waaye nag demee ne nit ñi dañ ko umpale bu dee garab yi cosaan yooyu nga laaj léegi mooy dëkk bi wax nañ ne Serigne Moussa Ka radiyallahu anhu Cheikhul Khadim suñu yaakaar teeg ëllëg radiyallahu anhu ma masoon na ko wax ne ko Moussa sama garab ya nga xam ci sama dëkk bi limal ma leen mu tënk ko ci ñetti bayit wax ne ko mbébun newun nga gisun kaddun daqaarun wa feex sumpun xurayrun waqal ron rab-rabun ngeeru dimbun wa déemun waloora toola neb nebuha sengun mbebenteñe randun darkase yiiru ratun wa óolun wa kawsun guy wa mbay gileha faftan yewen sawat sab-sab hakaza biiru am na ci garab yoo xam ne boo laajoon ndax mas naa am ci Touba ñu bari dañ naa la ndax loolu mas na fi am waaw day mel ne dafa dem ba wér dox ci dëkk bi ba gis ak daqaar gu taxaw bëriwut lu muy am waaw bëriwut dox ba gis ak daqaar gu taxaw bu dee sump kasaalika xurayrun googu muy wax xam ko sax daa jafe garabu xël garab la goo xam ne da nga dégg maa ngi di wax ne xobu xël xajul ci gémmiñu tef loolu lépp wolof la waaye xël ak garab la goo xam ne dafa raar ba fi indi gis ko ci réew mi sax daa jafe garab yooyu yëpp nag te sëñ Abdou Khadre garab yooyu yemul rek ci keral nit ñi waaye ci wàllu wér gu yaram doomu aadama santé waaw loolu doomu aadama suñu borom bi mu ko bindee li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne xeet wu suñu borom bindal na leen garab yi ñuy fajoo ci fañ nekk nit ku nekk suuf si muy dund garab yi gën a gaaw ci mën ko faj ci jàngoroom mooy garab yi fay meññi moo tax doomu aadama bi fi muy dundee moo tax suñu mag ñi bañ fi nekk amuñu woon docteur boobu bu nit masaan a dagg dañuy dem wuti xobi daqaar wala ñu wut akki kadd dëbb ko def ci wala ñu doomu ngi wis daal di koy dëbb def ci mu daal di wéer ci sens léegi sëñ Moussa Ka xeeti garab yi mu lim nii xeeti garab yi fanweeri garab la ak ñett yoo xam ne lépp amoon na ci biir Touba waaye yi ci ëpp ci ñoom nag kenn gisatu leen yooyu nag kuréel gi daa war a taxaw ci indi ko tàmbalee ko ci biir université bu mu nekk fa gone yi xam ne garab gii nii la tudd nii la meloon loolu it am na ci loo garab yoo xam ne garabi ker la waaye dafa am ay parc yu nekk ci biir yoo xam ne ñoom ñuy gëstu ci wàllu xam-xam la ñuy gëstu da caa bokk ci wàllu garab ndax fee am na fa bërëb boo xam ne centre formation professionnelle la kon am na koo xam ne lañ koy formé mooy mu yëngu ci wàllu garab bu boobaa nag fexe ba am loo xam ne bu ko formation am laajee mu mën ko waa fekk mënut a ñàkk loolu moo tax kuréel kon day taxaw ci garab yi cosaan yooyu yëpp mu fexe ba delloosi ko ci barab ba képp ku ko soxla boo ñëwee mën ko waa fekk loolu nag kon nit ñi war naa tax ñu gën a góorgóorluwaat ci luñ mën ci jëmbat garab loolu sax na kuréel gi ci waxtu yi ñu toll diggante fukki fan ak juróom jàpp ñaar fukki fan bi wax satu yi waaj a teru ñoom tàmbali woon nañ di maye ay garab loolu it tasaaroo gi ak di ko communiquer xëy na Cheikh Amadou Moustapha bi nga xam ne moom la suñu bi dénk liggéey bi day borom positif bu rëy boo xam ne kii man la foo ko takk wees na ko ak bëgg sëriñam beeg bëgg lu baaxam ak nanga koo liggéeyal tax na liggéey bi àgg ko foo xam ne day wax ne ñun nañ ci nekk rek ginnaaw liggéey la boo xam ne day ànd ak liggéey université bi te kuréel yuy woote dañoo bari nañ ko def liggéey boo xam ne daal lu ñu am rek nañ ko ci def kuñ ci fekk it ñoo xam ne ñun la koy àndal ndax yëmul ci université bi daaw ci waxtu yi fii ñu nekk ci kër Sëriñ Tuubaa gi ñu amal gitaay bi garab yi fi nekk ci biir ak fleur yi ngay romb yëpp kuréel gi la sëñ bi santoon leen nañ ko yeesal ñoo ko yeesaloon daaw ren jiit am nañ pas-pas bu yeesalaat ko insha allah ànd koog bokk taalibe yi nga xam ne ñoo leen ko àndaloon ka ca gën a ràññiku di ko ñuy wax Serigne Cheikh li ànd ak daayira bu ñuy wax matal bu sifa yi nga xam ne ñoom seen yitte daa aju ci wàllu jaay garab ak di ko liggéey ñoom ñoo taxawoon ànd ak kuréel gi ba li newoon ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci ay garab yëpp ñu yeesalaat ko kon liggéey la bu yaatu boo xam ne université bi moom mooy seen tàmbalikaay ci lañ fas yéene it ndax ndigal li fi la tàmbalee kon li ñu am lépp ci lañ koy def
waaye du ci am dañoo bëgg nag mu yaatu ba dëkk bépp ak fépp fu ko aajoo mën faa àgg incha allah. sëñ Abdou Khadre maanaam ingénieur agronome bi nga xamante ni bi ma nga nekk Canada wala mu nekk États-Unis wala mu nekk université yi ci Sénégal bu mu ci mën a doon te am yéene barkeelu ci liggéey bi nga xamante ni bi moom ngeen fas yéene def ci université bi moom bu ci bëggoon tabbi fu muy jaar ak ni muy def. jërëjëf wax naa la léegi ne la am na mbokk mu ñuy wax docteur Modou Mbaye doctorat la ci wàllu ingénieur agronome boobu nga xam ne suñu borom da ko dimbali ba garab moom mooy liggéeyam loolu lay jàngale loolu la xam moom suñ Moustapha mooy jëwriñu liggéey bi moom mooy président d'honneur bi moom la sëriñ bi jox ndigal li mu ànd kook bokki taalibe yi jël sëriñ Mourtala mi nga xam ne mooy doomi sëriñ Modou Abdou Khadre di doomam def ko mu yor coordinateur bi moom mooy jëwriñu sëriñ Moustapha ci liggéey bi waaye docteur Modou Mbaye mi nag mooy président association moo ko jiite docteur Modou Mbaye moom nag képp koo xam ne am nga pas-pas bokk ci liggéey bi bëgg cee yokk xam-xam wala nga bëgg am loolu leen bëgg dolli ci ay xalaat wala nga bëgg ci participer ci lu xeet gu mën a doon boo jokkoo ak moom incha allah di nga ci mën a am buntu bu leer boo mën a jaar ngir mën a jokkoo ak moom mën ngaa jaar ci 77 631 57 71 wala nga jokkoo ak sëñ Mourtala mi nga xam ne moo yor coordination liggéey bi ci 77 229 19 67 naka noonu it kuréel gi yëmul rek ci Touba mooy am na ay bànqaas yoo xam ne ñu ci biir réew mi ak ci bitim réew Dakar docteur Modou Mbaye moom ñu wax fa la nekk ak ku ñu wax sëriñ Issa Dieng ak soxna Kenne Ñang yaayu daara ñoom ñoo fa nekk seen représentant naka noonu am nañ ko ci Mbuur sëriñ Dame Mbacké moom sëriñ Abdourahmane ànd ak kuréel gu yaatu goo xam ne am nañ fa ñoom pépinière yi boo xam ne fii ne jëmbat nañ fa ay garab di ko toppatoo ngir bëgg suñu demee ba war ko jëmbat ñu jëlee ko fa mën ko indi naka noonu Thiès it am nañ ko fa ku ñu wax sëriñ Mbaye Cissé moo ñu fa nekkal ak ku ñu wax soxna Daaro ñoom it am nañ fi barab boo xam ne liggéey nañ ko ba noppi ngir di fa dajale garab ak di ko fa toppatoo ba mën a taxaw ñu mën ko indi naka noonu am nañ ko Mboro d'ailleurs bu ñuy wax Nooru Daara ni bu Touba Mboro ñu ànd kook sëriñ Mourtada Fall may jëriñ ja ñoom it naka noonu amoon nañ fi bërëb boo xam ne waa Osefora ñu leen ko joxoon ñu doon fa def pépinière yi boo xam ne ci fan yi ci ginnaaw rek ci biir koor gi indi nañ toll ci 2 junni garab yoo xam ne foofu lañ ko waajalee ba mu jekk ñu indi ko fii naka noonu Kaolack suñ lamp seen moo fa nekk Touba ki yor coordination bi ku ñu wax sëñ Abdou Sow daayira bi ñu wax Madlou Sifa yi ci Dakar Serigne Cheikh li moomu jiite ko képp kuy yëngu ci wàllu garab di ko jaay wala mu koy taxawu ci garab ñoom pépinière yooyu am nañ kuréel gu leen lëkkale goo xam ne Madlou Sifa Serigne Cheikh li moo ko jiite ñoom ku jokk ak moom it ma nga ci tabal sa liggéey naka noonu bitim réew am nañ fa France am nañ Paris ku ñu wax Serigne Cheikh Gaye moo fa nekk Italie Serigne Mbaye Niang Bergamo Serigne Mor Talla Kane Milan ak Serigne Serif Diang ñoom ñoo nekk Italie noonu it lañ ko bëgg a yaatale ba mboolem réew yi nekk ci àdduna sépp it ñu fexe ba am fa ay banqaas loolu moom liggéey yi ñu ngi ci ndax am na kuréel goo xam ne ñoom lañ sant ñu yor relation extérieure nga xam ne ñoom lii seen yitte mooy fexe ba kuréel gi àgg ci bitim réew ndax kuréel gi dafa laaj ay moyen ndax wax naa la léegi ne la ci liggéey bi sëriñ bi mi ngi joxe ndigal li ci mars 2020 tombé Covid bi di dugg diggante bi ñu tàmbali garab gi njëkk a jëmbat Cheikh Amadou Moustapha la sëñ bi yabaloon mu taxaw ko ñu ngi ko defoon ci le 2 safar 2020 boobaa léegi mat na ñaari at ana garab googu ma nga fa yàlla dogal na garabu koko la woon boo xam ne ginnaaw bi jëmbataan nañ garab yu bari ndax dañuy def bâtiment bu àgg ndax ñoom dañoo waxoon ne mënuñuy liggéey garab yi defa ne ndax garab gi bu fekkee ciment bi day laaloon garab gi loolu day gaaw a yàq garab gi léegi dañuy def bu ñu liggéey bâtiment bi ba mu àgg buñ terrassé ba noppi suñu maam Thierno day jokkoo jëriñ ji ne ko àggal nañ bërëb sàngam bu ko defee ñu ñëw topp plan bi am na ñoo xam ne dañ leen a jël ñu liggéey ci wàllu garab nga xam ne ñoo lii seen yitte mooy bu ñu waree jëmbat ñoo ñu wax ne bërëb bi garab sàngam ak garab sàngam moo fi nekk ci ne ko plan bi diglee ñu fexe ba garab yooyu nekk fa fi mu ne ni muy waxee ñaari semaines yi comme que liggéey bi lu ci ëpp ci ay bâtiment noppi woon na te sëñ bi daa bëgg ci mois de octobre bi lenn ci njàng mi tàmbali boobaak léegi ñu ngi ci ba démb ci lañ xëy fa lañ yendu xaw nañ fa guddee it ngir fexe ba garab yooyu ñu jëmbat ko di ko toppatoo nag ngir mu ànd ak moom ba liggéey université bi fu mu mën a toll rek ñu ànd fa ak moom noonu la liggéey bi doxee insha allah sëñ Abdou Khadre xam naa li ñu desee ci wàllu waxtu bariwul xanaa dañuy soññi képp ku naan ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadu rasulullah nga xam ni lii nga xamante ni bi moom la Cheikh Ahmadul Muntaqa jox ndigal Serigne Moustapha mu Cheikh Abdou Khadre mu ànd ko ak yéen jaamu yàlla la goo xamante ni bi maanaam nit mën naa dem ba bàyyi koo fi sax mu di ko fekk ci bàmmeelam kon loolu doon loo xamante ni bi képp kuy jullit rek war nga cee taxaw waxuma sax jullit waaye ku dul jullit sax war nga cee mën a def sa jëf yan kàddu ngay tàggoo soññiwaat nit ñi wax leen maanaam am njariñ gi nga xamante ni bi am njariñ am na ko am garab am na ko rawatina fi nga xamante ni mooy université Cheikh Al Khadim bi nga xamante ni bi Cheikh Ahmadou Mountakha yàlla na fi yàggati ànd ak wér tàmbali na ko te léegi mu egg sax waaw kaddu yu soññee yi de mooy ñu xam ne garab daal doomu aadama moom daa bokk ca tuuma ji nga ko tegoon te ba ko suñu borom ne da koy wàccee te malaaka yi tegoon ko tuuma mooy day yàq daa bokk ci ak yàq nag garab guñ jëmbat ba mel na mu war a mel nga di ko dagg léegi da gis koo xam ne garab gu mag gu nit ñi kër loolu lay dagg ngir bëgg a tabax loolu moom bokkut ci ak nite buñ demee ci réewi tubaab yi dañuy gis ne aw yoon sax buñ koy defar bu fa garab nekkee léeg-léeg gis bërëb yoo xam ne lu yoon dëng-dëng jaral na leen ko
ngir sàmmonte garab yi ndax garab gi mu ëpp njëriñ yoon wi nag ndax yoon wi moom bu fi nekkul des na mën a def pexe ba jaar ba jàll waaye garab gi mooy tax ñu mën a dund gu ñoom. te sëñ Abdou Khadre dëgg bu mel ni Thiès jël ko exemple. gis nga ko waaw Thiès am na ay mbedd yoo xam dana naan rue sans soleil. waaw ma ngoog boo fa duggee da ngay yëg maanaam li tax garab baax mooy yow mi dox ci roni garab daa am looy yëg loo xam ne ki doxul ci ron garab du ko yëg. xam nga ne boo toppoon ci yoon di dawal sa oto ba dugg biir Thiès rek da ngay yëgaat ci sa bopp loo xam ne yëgoo ko ba nga fa agsi. loolu nature bi moo bindoo noonu. mooy doomu aadama moo mënta ñàkk garab. suñu borom du ko bind muy dund ci garab. comme ni ñuy dund ci àdduna rek doomu aadama gis ne buñ newoon ci benn àll bëgg fa dund bàyyi may ñooy dem di lekk ci meññe di doomu aadama di jëfandikoo ci meññe di jëfandikoo ci bàyyi may nit mënut a tëb di lekk suuf kon garab mënut a ñàkk garab googu nag mooy dundal suuf si ba ñu mën fay nekk pollution bi yàqu ñu gis ne taw bi bëreetut léeg-léeg dañuy dem ba nawet ñëw ñu jàng ay kaamil di baawa naan ngir bëgg ndox mi dikk li ko ëpp li ko yàq li koy sabab mooy ñàkk garab ñi gëstu ñëpp ci wàllu science wax nañ ne garab fu mu bëriwut ndox dafa bëri bu ñu wéree buñ xoolee suñ juridiction bi suñ réew yi ñu wër am na ci réew yoo xam ne 9 mois la ñuy taw Ziguinchor gi rek gis nañ ne bu nawet bi tàmbali fa lay njëkk a tàmbalee ndox mi fa lay gën a bare moom moo koy mujjee la ko sabab mooy naat gën naat moo ko waral kon nag ñun ñoo war a fexeel ba suñu bërëb yi ñu naatal ko sëriñ bi nag ndigal li mu joxe mooy université bi moom na naat bala fa war a nekk fa kon ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp fu jullit mën a nekk te lu baax ñor la fu ab citoyen Sénégal nekk te lu mel noonu ñor la it ñu ngi la ci woo ñoo xam ne ab liggéey la bu yaatu liggéey bi it méttiwut mooy carte membre la ñuy dagg bokk ci kuréel gi boo ci bokkee ay carte reçu la ñuy dagg 1000 francs am na téeméer am na loo man ci jaayante nga def ko li suñu yitte daal mooy fexe ba li sëriñ bi bëgg ci université bi na ko am bu jàllee nag dëkk bi mbébét yi ñu fi am ci taxawal fi ay projets yu rëy ci wàllum garab ñu fexe ba loolu mën a antu te li tax mu mën a antu nag mooy taalibe yëpp ñoo ci wuy si kon ñu ngi ci woo bokk taalibe yëpp di ci soññee ñu bokk ci kuréel gi ñoo xam ne ab liggéey la boo xam ne ngërëmal sëriñ Tuubaa lañ ci sàkku waaye ngërëmal suñu borom la ndax sadaxatun jaariya la képp ku ci def si alal loolu moom fii ak yaa ngi fi fay gi da nga ci jot boo fi jógee it fii ak garab gi mi ngi fi ñu mu la fekk sa bameel insha allah mbokk yi lii mooy jataay boobu doonoon ko seq ak ñi nga xamante ni bi ñooy booloo naatal Touba ñu ngi jaare sëñ Moussa Moussa Khadre di ko ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér di ñaan mbooloo mi yàlla na ci yàlla teg loxo di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér ñu ngi leen jox daje insha allahu ci yeneen jataay seq koog Rawdu Rayaahin ak comité d'organisation màggal gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu